bëgg a dem dimbali ay waajuram rek ndax ba muy dem tàggu na ay waajuram ñaanal ko bàyyi ko mu dem mu tàggoo man mi magam maa mujj wax ak moom ñaanal ko ñu dem waaye daal dama pour dimbali ay waajuram ndax métier mi mu am géej gi dëgër na dëgër goo xamante ne nii métti na métti goo xamante ni benn yaboy sax mënoo ko jàpp mool la maçon la nga xëy suba gis say waajur di jaay di jënd nga naan am pour dimbali leen dem ba amatoo pour dimbali leen il est temps nga dem mbëkki pour dimbali leen. Barça wala Barsak nekkoon na phénomène boo xamante ne ñu bëri foogoon ne jeex na waaye mel na ni mbir mi dafa gën a takkarnaa si jamono ji si mois d'avril bi ak léegi nii toll si 3000 sénégalais teer si nañ fële sa Dakhla sa Maroc teg si kenn xamul ñaata sénégalais ñoo si ñàkk seen bakkan mu nekk lu metti loolu parce que ñi bëri ñiy dem mën nañu wax ne ay ndaw lañ si ndaw yooyee Mbaye Ngom Fall si la bokk waaye mbiram dafa particulier moom avant gars yi di départ si la ñàkk bakkanam anam bu mu ko ñàkkee nag lëndëm na trop ginnaaw ba gendarmerie defee descente ci plage yi. maa foog ne ñoom ñu ngi paree départ ma toog foofu di ñaan dégg ñu naan auto gendarmerie bi muy romb seen naak waaye foogee moon ne fa la jëm ñu naan gendarmerie ñëw na bu ne ma gis ñu leen mën a ay man bu ne bàyyi jàppuñu leen ma di ko oo di uyuwul téléphone bi uyuwul ñu taxaw bu ñu taxawee gune yi ñëw am benn xale bu góor ne Mbayaa moo daanu fii moo dëpp fee kooku ne déedéet ma ne ko Mbayaa moo daanu fee wax rek man duma xar sama rakk bi piti kii na Mbayaa mu ne ko piti daal na xale bi nga ne la mu ne ko Mbayaa moo daanu fee mu ne ko lu mu óodoo mu ne ko saak bu ruus Mbayaa piti sànni t-shirt am daw di ko seeti mu dawee di ko seeti ndax booga yaramam tàng na. fan la amee woon. mu ngi si booru kii nu mu tudd lii bi ba nduur bi Sénégal. man tamit ma dem di xooli ji Piti Ngom nekkatee sama rakk bi gis na ko aalu waaye daal li ma xam ba xam daal lii ñaaw na te ëpp na. nan la demee dañ doon dem. ñoom dugguñu taxuñu sax mbeex gisuñu sax gaal. ñoom duggaguñu ci gaal bi. dañu gisul sax gaal bi dugg si gaal kuy dugg si gaal yi nga gis gaal. laaluñ sax mbeex ma fa ñu def ful daal toog fa leen fekk di tiire. ñan ñoo leen di tiire. xanaa homme de tenue gendarme nga fa woon police nga fa woon. dañ leen signalé wala. xaw ma lu leen def gendarme nga fa police nga fa. mënuma wax nag kër moo tiire si ñoom ñaar waaye ñoom ñaar ñëpp nga fa woon. léegi ñoom bi ñu tiiree bal bi ci moom la dal. moom si moom la dal. xëy na yàlla moo ko dogale noonu. kenn mënu si dal si moom la dal. ñu leen di masaw bu baax a baax léegi nag gannaaw ba ngeen xamee ne si moom la tiire mu dal ko yéen a ngi koy naxarlu ana lu ñuy xaar ci famille bi. mooy juste def liggéeyam pour dem pour dimbali say waajur nga am famille boo xam ne ay jigéen kese la te foo ñu fekk dañuy dóor waar mu xam ne ñun dañuy dóor waar sonn nañ te dëkk bi tam amul dara man mii jigéen mii man en tant que maam Thiaw léegi mu am juróom fukki at li ma desee bariwul te su ma mënoon dem mbëkk ma samay doom ma tëddee dem mbëkk ma laay tout tànk yu jigéen laa. dégguma la de yow mi di jigéen boo mënoon. Seex Saal bi su ma mënoon dem mbëkk ma ndax dëkk bi métti na métti boo xamante ne nii boo xëyee suba ceeb ngay jënd dëwlin xaalis ba jeex bu subaa loo dawaat ceeb ak dëwlin amoo sax mi mool boo teg benn néeg fukki doom. mais tey boo demoon mbëkk ma say doom kan moo leen di yor. moo tax daw ma déggoo li ma la wax métti na métti boo xam ne su ma ko mënoon def ko dama xam ne samay doom yi ma yor tout tànk yi ma yor ñoo tee ma dem xam nga ma la wax moom dem nee na ma sama jabar sama doom ma ne ko dema dinaa la ko téyel ne sa xel na. promesse boobu di nga ko def di nga ko téyel jabaram ak sax ma dem te ñëw ndax moom tee nañu ñun parce que Seydina Mouhamed li may wax du waxi touriste du waxi naaw fiq Mbayaa samay rakk sax laa ñoom ñëpp dañoo fonk seeni jigéen surtout moom dina masla bu defal sa xol bu amee bu amul dina saral sa xol su ma feebaree li may wax rajo laa koy wax xëy na ñi ma dëkkal sa coxo dinañ ko dégg si ma dëkkal bokkal benn kër dafa dawal bàyyi ma taa dafa dawal otaam ànd ak moom boo ci kër ga ñu baab ma andi ma mu ñëw caba lekk nga caba naan nga andi ma sama kër yaay si laa mosu ñëwee sama kër yaay. maanaam tey boo doon seedeel sa rakka jooju loo koy seedeel. li ma koy seedeel mooy
ku bëgg a waajuram la ku amulaa xaar ma yàlla kenn ñëpp la amal jàmm koo xamante ne ni problème mu jàmbur mun na ko def problème ndax bëgg ku néewal ni doole koo xamante ni bëgg na papaam ba nga xam ne papaam dafa feebar bu faju tant que Mbeya ñëw du faju. léegi yow looy conseillé xale yi nga xam ne dañoo bëgg dem mbëkk ma gis nañ ne ay mort gis nañ ne cas bi critique na parce que xale yaa ngi dem ñenn ñaa ngi des ci géej gi ñenn ñaa ngi def accident mais nag looy conseillé da nga leen di conseillé ñu toog ci dëkk bi wala ku mën a dem. li ma leen conseillé mooy Macky ne def liggéeyam. président Macky laa wax moo xale yi dara ndax ku xëy suba gis sa yaay di la dawal nga yor doole boo demee géej sa essence jeex ay bor fekke la si boo gisee ku dem mbëkk ma di nga ko topp Macky mooy utal xale yi liggéey te bàyyi torture bi nga utal xale yi liggéey te bàyyi torture bi ñu utal xale yi yëpp am métier ñi nga ñu doon dem mbëkk ma ñëpp am métier ñëpp ay mool lan te ñu ngi wax naan Mbeya mooy capitaine gaal loolu ay sos la nanu bàyyi ku dëddu ñu di la wax lu amul Mbeya mooy capitaine gaalu sama papa Mbappé suñu gaalu kër gaalu yoos gi mooy capitaine bi Mbeya mooy capitaine gaalu boobu waaye mooy capitaine gaalu mbëkk gi loolu ñun ñi mbokkaam mittilu nan ko trop Mbeya xamul sax maare une semaine bay yor gaalu mbëkk nañu bàyyi lu ñuy wax te homme de tenue tamit dañu sóor ne dañoo am ay doom am ay jarbaat am ay sët am ay yaay am ay mbokk bu ñuy téye nañu xool ful instant lu muy réeré ful bu jógee rek ramassé la ñuy tiire pas ay bal tooñ nañ ba si kanamu yàlla ndax ñun amul lu suñu càmmañ dem du uti dàq leen ñu dem moo ko nga di leen saagaaga ñu ngi wax na justice mu def liggéeyam loolu ñoom la rek di ñaanal sama rakk ji dem yal na ko yàlla yërëm yal na yàlla yaatal bàmmeelam mbébét mu amoon si yaayam ak papaam ak ñun ñi ay jigéenam yal na ko yàlla mottali yal na ko fekk fu mu tëdd te tamit dañuy gërëm waa jokkul gépp mën naa ne daal tëngee gépp ndax ñëpp benn kàddu gi mitulu na lii démb bi koor bi ñëwee yàggul 5 heures la ñëw 5 heures et demi fii yëpp fees mu mel ni koo xamante ne si gouvernement loolu liggéey te liggéey lu du si géej gi dëkk bépp daje fi ñoom ñëpp jooy lañu ko ba ñun mënuñu jooy man mi waxaa yow mënuma jooy ndax su ma gëstoo gis ñoo xam ne xaw ma leen sax ba marché gi ma dem doon duggi tey ñëpp benn kàddu dañ koy sant yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko yàlla bu ko ca jiitu si bàmmeelam te yàlla na ko malaaka yërmande téer